بالله الذي لا إله إلا هو الكريم العليم حياتي ومماتي وحركاتي وسكناتي مع سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الأبر بالله wasallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi bila tanah. Mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu ci nuyu bu tedd mi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñi am mbégte teew fii ci sunu kanam sunu sëriñ sunu waajur di sëriñ Abdou Samad ibnu sëriñ Souhaïbou Mbacké di ko ñaan sa borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. jotaay bi nag li ko waral mooy wàccaayu bisub salaatu ala nabi bi nga xamante ni danañ ko amal at mu jot te waa keppangu salaatu ala nabi di ko amal ci njiital sëriñ Bassirou Touré le 13 décembre 2025 fële ci këram Sam Boqatul Mubarak. kon tey ñuy fii ci kër sëñ Abdou Samad comme niñ ko defee woon daaw ngir mu soññ ñu dagg ñu ci salaatu ala nabi waxtaanal ñu ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. kon Mbacké wàlla ñu ngi lay nuyu bu baax di la jox kàddu gi. yusalli ala nabi il muntaqa al musalli salla wa sallama alayhi llahu fi l ali wa sahbi wa mawalaahu wa amara al amlaaka aydan bissalaa alayhi zaidan bi zalika ulaa summa ilayna wajjaha alxitaaba takarruman wa anfusan ataaba fa qumtu qaa'ilan ma imtisaali amri jamilin jalla an misaali. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. noo ngi nuyu sunu bokki jullit yëpp di ci jagleel ab nuyoo sunu kilifa ak bopp di jëwriñ Seexul Xadim ci kaw suuf Cheikh Mouhamadul Muntaqa xafidahu llahu taala wa waffaqahu wa tawalla di ko ñaanal bu baax yàlla aar ko te musal ko te yàggal ko fi te wéral ko moom mottali ay yéeneem ci liggéeyal sëriñ bi te ñu ànd ko moom di nuyu mboolem ay rakkam ak i jëwriñam di nuyu mboolem ay doomam ak i setam di nuyu mboolem ay seexam ak i taalibeem te loolu nag mooy yoonu murit di nuyu nag mboolem jullit yi fuñ mën a ne ndax Sëriñ Tuubaa dafa jaboore jullit yëpp xeetu Muhammad bépp sallallahu taala alayhi wa sallam di ñaanal ñëpp nag yàlla defal na jàmm def ko ci réew mi ak réew mi jullit yëpp di soññee ci bis bi nga xam ne sunu bisu bopp la ndax sunu jarbaat di sunu xarit di sunu jëwriñ ci liggéey sëriñ bi ci salaatu ala nabi muy sëriñ Bassirou Touré xam ngeen ne liggéeyam bi lu mu yàgg def la waaw sëriñ bi it xaasal ko ci mu am ci tawfeex yu baree bari ba xam gu ma xam ni mel ci salaatu ala nabi moo tax liggéey bi ma ciy def moom laa ci jiital salaat yi may bind sax dama koy barkeeloo ci làmmiñam ne ko na nga ko wax na nga ko leeral nit ñi xam ngeen ne sëñ Bassirou Touré du ab jàmbur ci yoon bi ndax koo xam ne soxna Tahiratu moom si Abdoul Ahad mooy sa waajur nga nekk ci diggante kër sëñ Abdoul Ahad kër sëñ Saliou kër sëñ Souhaïbou yaram bépp génnul ñetti kër yooyu kon sëñ bi rek lay xam xasida yi rek lay xam salaatu annabi bi rek lay xam moo tax it dundam gépp ci la ko jeexal muy koo xam ne ku ma naw la ku ma fonk la ku ma jàpp la ba tax ne lépp lum ne rek lii ngor ci man mooy ànd ci ak moom na ma ko defe woon daawit laa ko fas yéene defe bu na ko fekkee tama man ko incha allah maa fay jëkk ñëpp ubbi muqaddamatul xidma biñ ko tuddee ñu door a tàmbale te loolu sax dafa mel ne tawfeex da ci am ndax bu yàggu rek laa jàng muqaddamatul xidma jàngal ko bokki taalibe yëpp ndax bëgg fuñ mën a ni seeni oto di ko déglu seen xel ne ci julli ci yonent bi bu ñu waxantu ba julli ci yonent bi sax baax na benn donte benn la sax baax na waaye nag di soññi ñëpp rek ñi nga xam ne ñoo àndoon moom ci liggéey bi rek bala ñu àgg ci bis ba ñu am ci lim boo xam ne mësuñu ko am muy ci biir réew mi ak bitim réew xam ngeen ne ñi nga xam ne ci geneen wet la ñuy yëngu ci ay caaxaan dama ne jumtuwaay xarala yi may na leen luñ bëgg a def ci lu bon day yomb lool ndax jumtuwaay
waaye nu ñu bëgg a liggéeyal sëriñ bi ci salaatu al nabi it jumtuwaayu nun ngànnaay la kenn ma saxalaa ne mën na fa àgg ci ay milliards julli ci yonent bi kon nag li may faral di wax rek taalibe bu ne la nga war a def ndam te def ko muy sa itte ndam la sëñ bi am ëllëg nga bokk ñaa koy may ndam la mooy lan bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam teewee aqtaab yëpp teew nit yàlla yëpp teew bokk nañu ndam la sëñ Tuubaa di am ci kanam nit yàlla yi mooy sama taalibe yi ñoo ëpp luñ julli ci yow yonent bi buñ ko peesee ceer ba rek ñi des duñ ko am loolu nag ku ne war naa tax nga góorgóorlu ba may sëñ bi loolu sëñ moom la muy am ci yonent bi am na ko am na ca lu kenn mës a am te kenn du ko amaat waaye nun ñu topp ci gannaawam nag ñoo ko war a liggéey ci sangam boobu ba bu ëllëgee mu ndamoo loolu ne ñi aju ci man kat julli nañ ci yow lim boo xam ne ñu ngi julli ci yonent bi waxtu wu ne yàlla na muy jullee ci yonent bi bokk to ni ñu koy jullee waaye nag noonu dañuy julli dañoo diggal nu ci julli waaye itam moom rek mooy loo xam ne boo ko waxee benn yoon yàlla tontu la julli ci yow loolu kenn mënu ko am ci leneen waaw diggiwu ko ci leneen waxtu woo julli ci yonent bi warmaal geeg fonk geeg bëgg gi bëgg yonent bi day tax yow koo mën a doon rek boo julli ci yonent bi yàlla dana julli ci yow genn julli yàlla ci yow nag moo gën jaamu yàlla yi ngay def lañ la ci nar a fay lépp donte jaamu yàlla yi dañ la koo teg te du la teggiku te war na la te mënoo ko bàyyi teg yi boo ko defee benn yoon sa ngiru dund def nga li yàlla def waaye lu mu gën a bari gën ca waaye na la wóor ne la yàlla y fayee ci julleem googu mënoo ko am ci geneen jaamu yàlla suñu borom taxaw tudd saw tur ne la julli naa ci yow benn ngoog ba ca topp mooy sallallahu alayhi wa sallam fu mu mën a ne boo jullee ci moom malaayika fab ko yët ko fam ne diw doomi diw ak diw moo julli ci yow julli gi waxuma dara waaye li ngay lijjante waa leen mbirum sa ñaari waajur rek jar na ko sa ñaari waajur yonent bi tudd yonent bi daal di julliwaat ci yow ne diw doomi diw maa ngi julli ci yow na yàlla delloo julli googu ci yow ñaar yooyu rek war naa tax kenn du selaw di julli ci yonent bi guddeeg bëccëg njariñul julli ci yonent bi ak sakkan gi mu sakkan ak wóor gi mu wóor moo tax sunu waa ji sunu yaakaar tey ëllëg moom da koo defoon juróom benn weer yëpp moo di liggéeyam salaatu sitta bi mataxi sitta tatihi batta maanti say kon nag képp ko aju ci moom war nga ko boole ci sa programme xam ne mënu cee ñàkk ndax moom la doon liggéeyal yonent bi kon nag moom nañ ko liggéeyal ci yonent bi ba bu ëllëgee mu am ndam ci noonu loolu yi nag kenn mënu ci sëñ Bass mi ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax a baax te itam fi mu ci taxawee ñëpp la ci wóotu ndax liggéey la boo xam ne ñun ñëpp la koy defal kon nag noo ngi ci soñ ñëpp bi jëwriñ ñëpp dégg ngeen seexanta jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërëjëf xam naa dañ koy sàkku rek as tuut rek ci xas dëgg Moukhaddamatoul Khidma rek ak soññee waaw na mbokk taalibe bi yóbbante nañ ma ko loolu sàkku waaw xam naa maa ngi sàkku it taalibe bi bu ko man nga xam ne ku fer ijji rek laay wax sax ku fer ijji mën a boole tàmbali ci xidma waajale ko ba booy ñëw lum néew ne nga am xidma bu sotti ku weesu lool la nga xam ne da nga koo jekku moom loo ca mën jàngal waaw loo mën ci lim bi rek jàngal andaale ko liggéeyale ko sëñ bi ndax xasida Moukhaddamatoul Khidma nag moom gis nga sax sëñ bi yu bari la ci def goo ci am rek baax na waaye moom bi nga xam ne moom Tuubaa gii la ko defee jiitu muy dem ci géej gi daa wax ne mooy sababu tukki bi muy njëg gi loolu la ko rëy na waaw lañ ko ca fayee ca tukki ba la tax tukki ba mën a am mooy Moukhaddamatoul Khidma bii kon nag xidma mooy yëf yi te itam day mel ne moom la doxale diggam ak yonent bi waaw moom la fab doxale ko diggam ak yonent bi ci liggéey bi mu ko nar a liggéeyal ba noppi it liñ naan sëñ bi dafa waat ci xasida gi billahi allazi laa ilaha illa huwa alkarimu alalimu billahi allazi laa ilaha illa huwa alkarimu alalimu ñu ne waaw mu ne xayaati wa mamaati wa xarakaati wa sakanaati maa sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam waaw Cheikh Abdoul Ahad rek laa fa sa gis mu tollante ko ci moom ni sëñ bi wax ne war naa ci yàlla ne sama dund ak sama génn àddina sama yëngu ak sama dal du mu ci wuute ak yéen it dañ koy ànd ci lépp moom it mu jaayanteeg sëñ Tuubaa noonu fas na yéene noonee ko sëñ bi defoon ci yéen moom it fas na yéene def ak noonu sëñ bi loolu nag la koy firndeel ay waxam ay jëfam lépp sëñ bi la woon wax si Abdoul Ahad xam ngeen ne ba ci bis bi mu ko mujjee gis ndeysaan ba muy dem ca néeg ba mu génnee àddina ñam romb man gis naa ko ci timis gi waaye ñama fa bàyyi nee nañ ma bi mu doon rombee di dem di fatu ji xasida lay jàng ba déggatuñ baatam ba mu àggee foofa it nga ne fa la génne àddina rajo bi mu tegoon di déglu xasida leen doon déglu
ba niñ dikkee fekk xam ne nekkatu fi ba xam nañ bayit yañ fekk mu di ko déglu kon moom loolu mu ne woon du ma tàggoog sëñ bi ci sama dund ak sama génn àdduna na ko sëñ bi defoon ci yéen moom it def na ko ci sëñ bi kooku nag bu amee sët boo xam ne mi ngi taxawaay yi du jaaxal kenn kon nag waajal leen ko ci ay muqaddamatul xidma lim bu waay man rek na ko àndaale ku mënta ñëw it na wax lam am ci muqaddamatul xidma àndaale ko te xam ne bisu muqaddamatul xidma la jërë ngeen jëf. jërëjëf Mbacke xam naa di fàttali rek ne sëñ bi sax joxoon na ndigal ci mu bu ko man rek mu matal 124 000 salaatu ala nabi bala mu ñëw ak tamit amoon nañ limu muqaddamatul xidma bu toll ci 1113 muqaddamatul xidma moom bëggoon nañ ko waajale bis bi. maa ngi wax ak taalibe yi nag xam naa ne bëgg nañ lool addiye ji ñu jox Sëñ Tuubaa bëgg nañ xaalis loo xam ñor na leen bu ñëwee ci bis ba nag danaan jox ci xidma salaatu goo xam ne buñ ko bàyyiwut kenn ku ne addiye dina la yomb dépense dina la yomb. kon ñoo ko déggandoo jërëjëf. non dañuy sàkku ñaan rek sëñ bi ñaan nañu incha allah. اللهم صل على سيدنا محمد ساعة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة والممات وعلى بالله الذي لا إله إلا هو الكريم العليم حياتي ومماتي وحركاتي وسكناتي مع سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم